أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعله اللهم سهلا ميسرا kon ñu ñëw ci téere ibnu asim bi ñu war a tàmbalee fi mu waxee al ihtimaalu qaabilu tarjihi tey nañu war a dugg ci al muqtadayat al muhtamila kon lii ab bunt la ci bunt yi nga xamante ni ci buntu usul fiq yu am solo yi la buntu al muqtadayat nga xam ne dafa am boo ko seetlu daal mooy li ñu la doon jàngal ci moom ay xaqiqa ak majaaz ak manquul ak mushtarak yooyu yëpp boo ko seetlu dafa am loo xam ne mooy cosaan am loo xam ne mooy bànqaas ci moom dafa laa bëgg a jàngal ne saa soo xam ne cosaan dafa dafa am contradictoire ak loolu nga xamante ni mooy bànqaas dañuy jiital cosaan ci bànqaas yi li fekk amul dalil buy ñëw di saxal di wéral ne bànqaas bi moom la ñuy topp daanaka loolu rek mooy tënk bind bi waaye nañ ci dugg firi ko leeral ko incha allah nee na al ihtimaalu jamtalu qaabilu tarjihi aji nangu ak lëngal la nga ne ko bu may lëngal nu may def mu ne wal xukmu atte li raajihi ñeel na aji lëng ja lal marjuhi déet la ñu lëngal ca kawam mu ne lépp loo gis daal mu jamtalu xamal ne loolu kon la muy tekki mooy loolu nangu na ñu lëngal dara mooy lépp loo gis daal mu nangu ñaari mbir xamal ne nangu na ñu jël benn mbir ma lëngal ko ci kaw beneen ba xam ne ma wax waaye nag loolu boo koy def booy lëngal na nga xool la lëng nga jiital ko mais bul jël la ñu lëng ci kawam maanaam saa sooy lëngal nag boo peesee ñaari balaas yi ñu tolloo képp kon boobaa da ngay tawaquf da ngay taxawlu boo gisee nag bii moo ëpp nga jël ba ëpp doole jiital ko ci ba nga xam ne moom lañu ëpp doole ci kawam loolu lay mooy taqdimu raajihi alal marju mais buñ duggee ci biir sax dana gën a leer nee na fa kullu asin bépp cosaan xus sa jagleleef na ko bi taqdimi ci jiital ga maa farxihi ànd ak bànqaasam almaalum bari bu ñu xam bi taqsim ci séddale gii di ñëw nee na lépp loo xam daal dafa am aslu ak faru dafa am cosaan ak bànqaas xam ne cosaan la moom la ñuy jiital ca bànqaas ba leen loolu nag li la ko leeral mooy séddale bi dañ ko séddale ko leer ci nii la ko bëgg a waxee moom nag di tudd bànqaas yi fekk yow xamoon nga cosaan yi ba noppi moo tax mu ne wazaaka loolee ci misaal kat taxsiis mooy lu mel ne ki taxsiis dafa laa bëgg a wax ne umum moom la ñuy jiital ci xusuus maanaam at taamim lépp loo xam dafa ñëw jamtalu ne dafa généraliser dafa matale ba noppi dafa jamtal itam ne dafa spécialisé dafa jagoo benn mbir dañuy jiital ne lii dafa matale waaye duñ ne dafa jagoo benn mbir ci misaal buñ demee ci hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala boog buñ demee ci alquranul karim dañuy gis yàlla suñu borom di wax ne wa an tajma'u bayna al ukhtayni loolu dafa xaram mooy boole ñaari mbokk yorandoo leen ci genn buum ñaari mbokk yu jigéen waaye nag al ukhtayni boo ko seetloo xam nga maanaam am la kooku moo xam ay gor lañ moo xam ay jaam lañ ñoom ñëpp dugg lañ ñaari mbokk yu jigéen daal sañu leen dajale loolu lay tekki moom loolu mooy mutlaxul aaya mooy umumul aaya boog la bëgg a wax aaya bi am la bu ñu sukkandikoo ci umumul aaya dañuy wax ne kon dajale ñaari mbokk moo xam ay jaam lañ moo xam ay gor lañ dafa xaram waaye bu ñu defee taxsis kon kay dañ naan loolu kat li ci aram mooy ñaari gor comme que taxsis bi jamtalu na waaye umum bi jamtalu na te gisuñu luy ñëw di wane ne taxsis lañu war a def kon dañuy jàpp ci umum ga ndax loolu mooy aslu xam ne wax ci misaal boo ñëwoon ci xadis yonent bi sallam mu ne yonent bi sallam wax ne naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama an samanil kalbi wala boog waa xadis bi sax noonu la ñëwee dañ ko noonu siixa bi noonu la ñëwee mooy yonent bi sallam dafa tere maanaam njëgu loolu nga xamante ni mooy ab xaj léegi bu fekkee ne dañoo topp aslu kon dañ naan al kalbu umum la moo xam xaj biñ la permettre biñ la may nga yore ko di ci garder wala nga ciy rëbb ak biñ la mayut yëpp a ci am yëpp daal maanaam njëg gi moom dafa xaraam bu fekkee ne dañoo topp li nga xam ne mooy aslu dañ naan njëgu xaj dafa xaraam xaj kenn sañu koo jaay daal kenn sañu koo jaay kenn sañu koo jaay kenn sañu koo jënd mayees na ko moom nag moom bu fekkee ne da nga ko moom pour di ci rëbb wala nga ci maanaam garder waaye kon loolu bu fekkee dañoo topp xumum dañ naan xaj daal ñoom bi sariya mayeeg bi mayewut yëpp ñoo ci yam desu ko jaay
bu fekkee nag dañ ne maanaam dañuy def taxsis kon dañ naan bi sariya maye moom mënees na koo jaay njëg gi du xaram xam nga li ma wax kon loolu foofu it da ngay gis ne comme que gisuñ texte buy ñëw masalan amuñ luy ñëw di wane ne di teqale diggante ne taxsis nañ bi nga xam ne sariya daf koo maye ak bi nga xam sariya mayu ko gisuñ loolu kon boobaa dañuy jàpp ca umum nga kon aslu ba xam nga li ma wax kon daal saa soo xam ne isa taarada al umum wal xusuus quddima al umum ala al xusuus loolu la bëgg a wax saa soo xamante ne am ak xaas dañoo contrante nga xam ne lii daa jëm ni lii jëm ne dañuy jiital am ci xaas loolu la bëgg leeral kon loolu mi ngi noonu bi ci topp mooy wa taakid yi li ñu bëgg a wax mooy dañuy jiital li ñu tuddee at tasis ci at taakid tasis mooy maanaamu bees taakid nag mooy muy ñëw di gën a feddali ci misaal baat bi bu fekkee ne dafa ñëw jamtalu ne mën naa am day feddali wax ja jiitu woon mën naa am itam day indiwaat beneen maanaamu bees dañuy jiital loolu nga xamante ni mooy tasis ba keroog am lu ñuy ñëw ne ñu taakid lañ bëgg a def ci misaal walil mutallaqaati mataaun bil maarufi haqqan alal muttaqin foofu borom xam da ci am ñoo xam dañuy wax ne al mutaa boobu nga xamante ni maanaam buñ pasee jigéen gi daf koy yelloo dafa am ñoo xam dañ ne loolu dafay war lu war lay doon loolu ñuy wax ne dafa war la dafa lu war la ñooñu fan lañu sukkandiku mooy ñooñu dañ ne ñoom taakid la ñuy def mais defuñ tasis ñi nga xam dañuy def taakid nga xam dañoo jàpp ne alal muttaqin dafa ñëw di gën a feddali rek ak di gën a dëgëral waaye nekku ne daf koo jagleel dafa indiwaat maanaam bees ne war ne lii nag ci ñi nga xamante ni ñu ragal yàlla ñi rek la àtte bi dal ci seen kaw maanaam ñoo war a def mut'a boobu bu fekkee ne maanaam taakid la boobaa kon maanaam mut'a bi du nekk loo xamante ni nu mu tuddati maanaam waajib lay doon bu fekkee ne dañoo jàpp ne taakid la nga xam ne alal muttaqin indiwul maanaam bees dafay gën a feddali rek boobaa dañuy jàpp ne waajib la waaye bu fekkee ne dañoo jàpp ne tey alal muttaqin kat dafay indi maanaamu bees nga xam ne lii niñ ko sopp ñoom ñu ko bëgg ci ñoom mooy ñu ragal yàlla ñoo koy def ñooy joxe mut'a bi buñ bàyyee seen soxna kon boobaa dañuy wax ne lii kat li muy comme que dafa ñëw ne alal muttaqin atte sariya yi moom du ñëw di jagleel ñu ragal yàlla ñi ab atte ñu ragal yàlla mu leen bàyyi déedéet kon kay loolu li ñu ci dégg rek mooy kon maanaam loolu nekkul lu war xam nga wax kon boobaa bu fekkee ne dañ ne tasis la te loolu mooy li gën a dëgg loolu tasis la kon ba tey mu jàll daan ne wazaaka loolee wala boog nga ne wazaaka loolee wan nasxi ak nasx li ñuy wax an nasx itam maanaam adamu nasx moom lañu jiital ci an nasx maanaam bañ a folli atte bi di continuer ba tey moom lañu jiital ci folli atte bi ci misaal yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ab xadis boo xam dafa mel ne luy folli ab aaya xam nga aaya bi yàlla suñu borom di wax ne qul laa ajidu fi ma uxiya ilayya muharraman ala taimi yataamuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuxan aw laxma xinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uxilla li gayri llahi bi xam nga aaya boo ko seetloo daf cee wax ne yi ñu araamal ñu di ko lekk daal moom daanaka ci ñeent yi la maanaam mooy medd loo xamante ni maanaam rendi wuñ ko rendi gu dëpp ak charia mooy medd moo xam daa jekk-jekk faatu wala loo xam rendi wuñ ko rendi gu dëpp ak charia wala ñu ko rendi goo xam baaxut wala boog deret yi nga xam dañ koo tuur nga xam ne boo rendi woon xar mi mu daal di tuuru wala boo ko jamoon mu daal di tàmbale tuuru aw laxma xinziirin wala boog maanaam yàpp mbaam xuux wala boog loo xamante ni dañ koo rendil ay xërëm wala yu demee noonu daal kon loolu boo ci seetlu da ngay gis ne yooyu mooy yi ñu xaraamal ci aaya bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci benn xadis ne aklu kulli zinabin min as-sibaaxi xaraamun lépp loo xamante ni dafa am sell lekk ko xaraam na wala ak lekkam xaraam na xam nga ñaar yooyu bokkut lekk ko xaraam na ak lekkam xaraam na bokkut bu fekkee ne dañoo jàpp ne bu fekkee dañoo topp ne maanaam al aslu mooy adamun nasx bi ñu waxoon mooy li ñu waxoon te mooy cosaan adamun nasx li fekk amuñ luy ñëw di waye ne lii nasx la kon boobaa dañuy wax ne aklu kulli zinabin min as-sibaahi xaraam li araam kay mooy lekk loo maanaam makuulu kulli zinabin loo xamante ni boroomu sell da koo lekk wa ma akala sabu illa ma zakkaytum xam nga loolu alquran moo ko waxoon moom
kon aaya bi day ñëw di gën a dëgëral loolu maanaam xadis day ñëw di gën a dëgëral la aaya boo xoon rek te mooy loo xamante ni boroomu sell ak nañment yi dañ ko lekk dafay daal di xaram seenu lekk seen desitu lekkit xam nga ne ma kon da ngay gis ne bu fekkee ne dañ ne maanaam adamu nasx la ñuy topp kon dañuy wax ne fii de faaw dañuy def idmaar dañuy nattal dañuy wax ne kon makuulu kulli zinabin dañuy topp zahirul aaya xam nga ne wax ngir sàmmonteeg adamu nasx ndax al aslu adamu nasx xam nga ne wax ànd ak ne loolu moom am na ay xadis yu bëri yu ñëw di leeral ne moom maanaam aaya bi dañ ko nasx ndax bëri na yeneen yooyu gis yu ñu xaraamal yoo xamante ne ci sunna lañ ko xaraamal moo tax aaya bi moom maanaam waaw kon loolu mooy wan nasx wal majaaz naka noonu xaqiqa moom lañuy jiital ci majaaz yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne albayyihaani bil xiyaari ma lam yatafarraqa ñi jaayante ñoom mën nañoo xiyaar mën nañoo tànn li fekk tàqalikoo wuñ bu fekkee dañ ne dañuy jiital al xaqiqa te mooy al aslu dañoo war a jiital al xaqiqa kon dañoo ma lam yatafarraqa li muy tekki mooy li fekk kii jaay génnut ci place bi dem kam wala ka ko jaay ko noppi tëj place am dem yoonam li fekk loolu amul rek kon ñoom tàqalikoo guñ loolu mooy xaqiqa bi mooy tàqalikoo ci seeni jëmm bu dee ngirum imam Malik ñoom nag dañuy wax ne al iftiraax bi kat tafarruq bi kat moom ci aqwal lay amee maanaam buñ tàqalikoo ci seeni wax rek waxuñu ci seeni jëmm waaye ci seeni wax rek waaw buñ ci tàqalikoo rek ci seeni wax bu fekkee ne daal dëppoo nañ ci kàddu donte waa ji génn guñ digit bi sax kon loolu maanaam iftiraax am na maanaam tànn mënut a weesu daal buñ waxee ba dëppoo ba kenn ku nekk wax bañ joxante kàddu yu leer rek kon tànn mënut a am bu fekkee ne sartante wuñ ko woon kon loolu ngir imam Malik moom dañuy maanaam majaas la ñuy jëfandikoo am nañ ay adilla nag ndax ñoom ñi ngi sukkandiku amalu ahlil madina ci lu mel noonu waaye dañ ci gis ne li cosaan moom mooy dañoo waroon topp al xaqiqa xam ne wax xaqiqa bi dañu waroon topp te mooy ibqaul maanaam al asl ala al xaqiqa xatta yani yasbutu al majaas dégg nga wa taqyidi maanaam itlaax itam li ñuy wax itlaax muy joyal moom lañu jiital ci taqyid tënk loolu moom misaal ma nga jëloon ci umum ak xusus sax mën na koo misaal wa an tajmahu bayna uxtayni gañ misaaloon loolu boo ko jëlee rek mën na koo misaal ndax loolu boo gisee dañ ko itlaaxoon al uxtayni ndax ne mën naa doon ñaari gor mën naa doon ñaari jaam ñu itlaax ko noonu xam nga wax kon misaalum umum ak xusus bi mën naa misaal loolu wan naqli toxal itam daf laa bëgg wax ne adamu naqli moom lañ jiital ci an naql loolu mooy cosaan adamu naqli moom lañ jiital ci loolu nga xamante ni mooy an naql yonente bi alayhi salaatu wassalaam wax na ci ab xadis ne wala bokk maanaam bind bi tey bari na xaw naa bari ay misaal xaw naa kii itam kon nañ ko yemale ci ñetti bind yooyu ndax mbokk yi man koo muraajaxa ba léegi bu ñu ñëwaatee tàmbaliwaat jëlaat yeneen ñetti bind yi ci des yaakaar naa noonu mooy tax ne ñu bëgg jëlandoo juróom-benn bind yëpp te misaal dafa xaw a bari te buntu bii nag dafa nekk buntu boo xam dañ ko war a dapp xam ko ndax daa xaw a lëj tuuti ci usul waaye nag manees na koo xam bu baax a baax a baax def naa liñ ci wax leer na lu ci desee leer itam mbokk yi buñ sàkkoo gën a leeral rek ñu def suñu kem kàttan ci leeral ci incha allahu taala